السلام عليكم مولاي لاكتيف فيسان تي في. يا دو ساني ني انسا ساني ما ني سانت ديرم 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 ني سي باه لا لا ني بوغون خام نا نياتو ايفينمان بي نوكو توند اك سي ريلاسيون اك ميري دي باسي ساسيني لو وارال لي ني كو ريلاسيون وا ايفينمان بي دال انا فيرتي ريك افيك بارسيل باسكو بو كالكولي تو بارسيل 2015 ba légui monsieur gis ben festival depuis parcelle soso ba légui monsieur am ben festival international ku nek jaar na fi mais monsieur ko def c'est la première fois ko tay monsieur Djamili Sané def maire Djamili Sané def ko festival bu tolo ni wax deug yalla di sentir suñu bop di ñi di ko gëreum lu sant bu baax baax mais bu paré encore sentir nañ suñu bop wax deug yalla parce que deux jours lañu amon nañ le 22 ñi won fi tay aussi le 25 ñi won fi ben machallah machallah quand la cérémonie de clôture no cérémonie de clôture tay la inshallah à minuit lañ koy clôturer ñun dal ñi fi ba sikar wax deug yalla content des journalistes aussi ñoo xamné dañuy partager son et dañuy partager vidéo vraiment ñi gëreum ñëpp sant ñëpp gëreum wa municipalité wa kéwlo aussi vraiment kéwlo mention spéciale ala digène yo xamné tamit ñi ci bir kéwlo dama leen di sant di leen gëreum bu baax baax ma sha Allah le dernier mot au maire wa limay jox maire dal fu mu tek tankam fofu la parce que fi estade la ngi taxaw ni kon ku melni estade municipal de parcelle asini ñepp xam nañ ko le football kessé sport culturel lañu wax kon tay bo sport amé bi football ni am de culture tamit dañu wara sentir sen bop wax deug yalla li la té encore marco mu continuer ci kaw ci kanam rek inshallah su neex dajé fay matane What?
Thank you.
Bye.
Sorry.